de 1000 milliards de francs CFA, l'équivalent de 22 milliards de francs de dollars canadiens, par le gouvernement sénégalais et les nombreux accidents de la route qui causent des dizaines de pertes en vies humaines, l'État tente de détourner l'attention en remettant au goût du jour le dossier de ce complot ou en fomentant des coups tordus à l'endroit des opposants et des activistes. Ces agissements ne sauraient prospérer sans la complicité de la justice vassalisée et instrumentalisée par le pouvoir exécutif à des fins de règlement de comptes et de protection de ses affidés qui ont pourtant commis les pires crimes: blanchiment d'argent, association de malfaiteurs, détournement de deniers publics, trafic de passeports diplomatiques, décriés dans les différents rapports des corps de contrôle comme l'OFNAC, l'Inspection générale d'État ou la Cour des comptes. Il y a quelques jours, le juge d'instruction Maham Diallo, au lieu de classer ce dossier pour absence de preuves, a plutôt décidé de le porter à la chambre criminelle pour un procès ultérieur dont l'issue est ultimement la condamnation et l'élimination d'un prétendant sérieux à la présidentielle 2024 sans la moindre once de début de preuve. Les premières conséquences meurtrières enregistrées dans ce complot sont la perte de vies humaines que l'État n'a aucune envie d'élucider. En mars 2021, 14 jeunes sont tombés sous les balles réelles tirées par les forces de l'ordre. Récemment et pour la première fois, 2 gendarmes, Fulbert Sambou et Didier Badji, ont été portés disparus, dont l'un est identifié mort et l'autre jusqu'à présent introuvable. Ces procédés scandaleux sont indignes du Sénégal, pays qui jadis fut considéré comme la vitrine de la démocratie en Afrique. La Constitution sénégalaise consacre en son article 58 le droit de manifester. Mais, sous le régime de Macky Sall, les opposants sont systématiquement traqués et jetés en prison pour des faits dont la matérialité des preuves est très loin d'être établie, alors que les dithyrambiques et les flagorneurs du régime, épinglés et auteurs de graves crimes économiques, voient leur dossier judiciaire mis sous le coude, selon la propre confession du président Macky Sall. Le trop-plein d'injustice se fait sentir et plusieurs organisations de la société civile ont produit des communiqués appelant à la résistance face à l'oppression. Résistance que confère d'ailleurs la Constitution du Sénégal en son article 2, qui renvoie à l'article 2 de la Déclaration universelle des droits de l'homme et du citoyen de 1789. Comme pour ne pas nous rassurer, depuis 2012, des manifestants, des activistes dans les réseaux sociaux, des membres de la société civile, des fonctionnaires, des travailleurs du secteur privé, des enseignants, des étudiants, des députés de l'opposition, des journalistes, des artistes sont arrêtés pour leur simple opinion et croupissent en prison pendant des mois, voire des années. La dernière en date est l'arrestation du rappeur Nit Doff la semaine dernière qui est actuellement en prison. Récemment, le journaliste d'investigation Pape Alignan a été kidnappé et jeté en prison à 2 reprises avant d'être mis sous contrôle judiciaire avec une santé très précaire. Que dire des jeunes de Colobane arrêtés en 2012, du jeune élève Sayer Kébé jeté en prison pour avoir commenté sur sa page Facebook, du jeune Papito Kara jeté en prison pour avoir émis un emoji sur Facebook. Le vendredi 26 février 2021, une vingtaine de femmes ont été interpellées alors qu'elles marchaient paisiblement vers le domicile du député Ousmane Sonko pour lui témoigner leur soutien. Elles n'ont enfreint aucune loi et ont été traînées sur la chaussée et ont fait l'objet d'actes dégradants et indignes dans un état de droit. Le même scénario se répète à travers le pays à l'encontre des femmes, des jeunes, des représentants syndicaux, des activistes. Par ailleurs, des cas de torture des manifestants arrêtés par les forces de l'ordre ont été signalés dans plusieurs localités du pays. Il est dès lors plus que nécessaire, face à ces dérives, de se lever et dénoncer avec la plus forte énergie ce régime dictatorial, antidémocratique et tyrannique. Une telle situation interpelle tous les citoyens épris de justice, de paix et de démocratie et qui ont pour devoir de se dresser contre la volonté de briser l'espoir de tout un peuple, mais de barrer la route à une 3e candidature illégale de l'actuel président Macky Sall. Les patriotes sénégalais du Canada ne sauraient être en reste face à ces exigences démocratiques et de justice et en appellent à tous les amoureux du Sénégal et de l'Afrique. Dressons-nous contre l'injustice, dressons-nous contre la 3e candidature de président Macky Sall
Vive PASTEF les patriotes, vive le Sénégal. Je vous remercie. Good afternoon, everybody. I'm going to read the message in English. Montreal, January 28, 2023. The deterioration of human rights and democratic gains in Senegal is very worrisome. Indeed, since 2012, the opponents of President Macky Sall's government are regularly imprisoned and deprived of their civil and political rights. The pretext for all these abuses is his gruesome blindness in wanting to run illegally for the third time in 2024 presidential election, even though Article 27, paragraph 2 of the Constitution formally forbids him to do so, because the article states that no one can serve more than 2 consecutive terms. To succeed in his illegal and disastrous purpose, Macky Sall is using any stratagems that could have heavy consequences on the stability of the country. Inexorably, the last bulwark of democracy in Senegal, Mr. Ousmane Sonko, leader of the political party PASTEF les Patriotes, main opponent of the potential future president of Senegal in 2024, is currently in danger. The President of the Republic, Macky Sall, is leading a relentless crusade against his person with the sole aim of destroying him and preventing him from running in the next presidential election of 2024 in order to maintain himself in power illegally. Since February 2021, Mr. Ousmane Sonko has been the victim of a political and judicial conspiracy in the form of a pernicious affair of moral orchestrated by the regime of President Macky Sall. The first elements of this investigation confirm the plot hatched by the incumbent government. Indeed, it appears from the minutes of the hearing that one of the plaintiff's main supporters, who served as her rider on the night of the alleged rape, is an affiliate of the ruling party, as well as his father, a senior member of the same party. Everything led to believe that a young masseuse who used to try to eliminate in the ugliest way a political opponent. Also, the expeditious lifting of the 3 days of his parliamentary immunity, the results of the medical certificate established by the doctor, which revealed the absence of intercourse in the last 48 hours, the absence of witness for the prosecution, not to mention the numerous contradictions of the plaignant herself, as well as her recorded confessions, which exonerate Ousmane Sonko, were minimized by Senegalese justice. In addition, the internal report of the National Gendarmerie attests to the thesis of a conspiracy with the falsification of evidence by the former political prosecutor Bassirou Gueye, who, instead of being sanctioned, has just been promoted to the position of President of the National Office for the Fight Against Fraud and Corruption, OFNAC. None of these elements were for the prosecutor to close the case. Moreover, a few days ago, the former prosecutor in charge of the case held a press conference during which he tried to justify himself, but his words were sufficient enough to prove his involvement in this conspiracy against Ousmane Sonko. While the Senegalese were shocked by the financial scandal revealed by the OFNAC report on the mismanagement of funds destined for the COVID-19 for an amount of 1,000 billion CFA, about 2.2 billion Canadian dollars,
and the repeated road accidents that cause the loss of dozens of human lives, the government is trying to divert attention by bringing the case of this conspiracy to the forefront or by fomenting twists against opponents and activists. This action could not prosper without the complicity of the judiciary, which is vassalized and used by the executor to settle scores. The same justice system protects the government's associates who have committed the worst crime, money laundering, criminal conspiracy, embezzlement, etc., which have been denounced in the various reports of control bodies such as OFNAC, the State Inspectorate, IGE, and the Court of Auditors. A few days ago, the investigation judge, Maham Diallo, instead of closing the case due to his lack of evidence, decided earlier to send it back to the criminal chamber for a trial, which outcome is ultimately the conviction and elimination of a serious challenger for the 2024 presidential election. The first recorded deadly consequences of this plot, which began in 2021, were the loss of life, which the state has no desire to address. In March 2021, 14 young people were shot by the police. Recently, and for the first time, 2 gendarmes were reported missing, and one of them was identified ultimately dead, the other not found until now. These scandalous procedures are unworthy of Senegal, a country that was once considered the showcase of democracy in Africa. Article 58 of the Senegalese constitution enshrines the right to demonstrate. But under Macky Sall's regime, opponents are systematically hunted down and thrown into prison for facts for which the materiality of evidence is far from being established. While the regime's dithyrambic and sycophants who have been pinned down and are perpetrators of serious economic crimes have their judicial files put under the carpet, according to the President Macky Sall's own word by himself. The overflow of injustice is being felt and more, and several civil society organizations have produced releases calling for resistance to oppression. The Senegalese constitution provides for this resistance in its Article 2, which refers to Article 2 of the Universal Declaration of Human Rights in 1789. As if to not reassure the Senegalese, since 2012, protesters, social network activists, members of civil society, civil servants, private sector workers, teachers, students, opposition MPs, journalists, artists are being arrested for opinion crimes and are languishing in prison for months and even years. The latest is the arrest of the raper, Nit Doff, last week, who is currently in prison. In 2022, young people from Koloban were arrested. A young student, Sayer Kebe, thrown in prison for having commented on his Facebook page. The young Papito Kara, thrown in prison for having posted a laughing emoji on Facebook. On February 26, 2021, some 21 women were arrested, and as they walked peacefully towards the home of Ousmane Sonko to show their support. They did not break any laws and were dragged along the road, subjected to degrading and unworthy acts in a state governed by the rule of law. The same scenario is repeated throughout the country against women, youth, union representatives, activists, etc. In addition, cases of torture and arrested demonstrators by the police have been reported in several areas in the country. It is therefore more necessary in front of such abuses to stand up and denounce this dictatorial, anti-democratic and tyrannical regime which the utmost
with the utmost energy. Such a situation calls on all citizens who love justice, peace and democracy, and who have a duty to stand up against the desire to shatter the hopes of an entire people, but also to fight against illegal third candidacy of the current President Macky Sall. Senegalese patriots in Canada cannot have to be at the forefront of this fight for these democratic and justice demands, and call on all patriots in Senegal and Africa. Stand up against injustice. Let's stand up against the third candidacy of Macky Sall. Long live PASTEF les Patriotes. Long live Senegal. Made in Montreal on the 28th of January 2023. Thank you very much. ñi ngi rafetluwaat bu baax teewaayu patriote yu Canada tey ci point de presse bi nga xamante ne woote nañ ko ci li ñu jotagum dégg ñu wax ko ci français ak ci anglais li ñu ci mën a tënk mooy tey dañu nekk ci guddi yoo xamante ne njàqare la ak tiitaange ci fi Sénégal toll rawatina fi nga xamante ne bi fa la ñu jëm su fekkente ne kii nga xam ne moo di njiitu réew mi teggiwul tànkam delluwaat ginnaaw ci lii nga xamante ne moom la ñuy wax complot d'état nga xamante ne tey xalaat na ko togg na ko ak ñi nga xamante ne bi ñoom ay nitam te yitte bi nekkul lenn lu dul jéem a faagaagal ki nga xamante ne bi moo di candidat bi mu jàpp ne te askan wi yëpp gëm ko ne moo ko mën a wuutu amul benn sénégalais boo xamante ne tey yaa ngi nekk fii nekk ci diaspora bi moo xam bis la wala semaine boo wootewul sa waa kër te duñu la wax njàqare gi ñu am ci ëllëgu Sénégal ak li nga xamante ne tey ñu ngi koy tiit ci réew mi mu doon nag loo xam ne kii di jiitu réew mi bi mu toogee ci réew mi ba tey ñu ngi koy firndeel ci ñàkk boo xamante ne bii mi ngi koy ñàkk dundal li ñuy wax démocratie di ko firndeel ci li nga xam ne mooy di opposant yi muy tëj ci biir kaso bi di ko firndeel ci ni muy jéem a doyadalee ak ñàkk may kaddu képp koo xamante ne tey am nga sa gis-gis ci réew mi bëgg ko wane bëgg ko wax mu jëm la xañ loole ba tey duñu ko mu ñoon wàññi li nga xamante ne tey ay sénégalais la yoo xam ne dugg nañ ci kaso bi ñu génnewaat leen ci waaye tamit ci wàllu élection nga xamante ne bii mën nañ ne mooy lii gën a mandargal démocratie nga xam ne tànnuwaayu réew mi la tey mu am ñoo xamante ne bii xañoon na leen ci ñu bokk Sénégal yëpp xam nañ ko moo xam 2019 la moo xam élection législative yu 2022 yi waaye nag li ñu mën a wax tey la goutte de trop mooy lii état sumb xalaat ko togg ko ci complot d'état bi ndax jéem a xañ kii nga xam ne moo di le président Ousmane Sonko nu muy bokkee ci élection yi di ñëw loolee nag mu doon loo xam ne li tax ñuy wax complot d'état la képp koo xamante ne yaa ngi doon suivre déroulement wu mbir mii bi mu juddoo ba léegi preuve yi mën nañ ne bari na lool képp koo xamante ne bi yaa ngi xool di déglu amul bis wala ayu bis wala mois boo xamante ne bi amul lu ci leer luy firndeel ne que lii kat lu état togg la bu ñuy wax état mooy ki nekk ci bopp réew mi ak ñi nga xam ne ay nitu boppam lañu tey ñu tudd leen ci ñoom ci seen wàllu bopp état wëlbatiku muy njiitu réew mi taf leen ci wetam gën leen dooleel ndax bëgg-bëgg mooy nan la ñuy fexe ba ñooñu gën a am fitu mën a wéyal lii nga xamante ne bii mooy li état di jéem muy complot d'état bi loolu nag tey ni mu ko defee woon doon ko jéem ci 2019 jéem ko 2022 bii yoon mënta jàll ñuy wax état di ko artu ndax dafa am loo xamante ne bii Sénégalais yi tegoon nañ ci seen bët dundoon ko mu doon lu métti muy mars 2021 Sénégalais yi ci ñàkk seen bakkan ñi gaañu si mu bari lool mu doon loo xamante ne bi adduna yëpp gis nañ ko mu ñaawal lool li nga xam ne moo di image yu Sénégal loolee nag
ñi ko doon def ndax dañoo gisoon ne que état moo leen doon jéem a jaay doole sénégalais yooyu ñoo fi nekk ba tey ndax dafa am loo xam ne dañ ko gis mooy li ñuy wax la confiscation de la volonté populaire des fois bu ñu koy wax dañuy bàyyi ba élection passée bu fekkee état dafa am ñoo xam ne gagné nañu mu xañ leen ko ci la ñuy gën a déggee ñu naan confiscation de la volonté populaire waaye loolee fi muy gën a firndeloo tey mooy nit ñi am seen bëgg-bëgg am seen gis-gis am nit koo xamante ne bi wóolu nañu ko état taxaw ne mi ngi jéem lu ne ba loolee du sotti loolu nañuy confisquer bëgg-bëggu waa askan wi bu ñu tollee nag ci jamono yooyu li am te muy dëgg mooy population bi war a jóg war a wane que lii duñu ko seetaan comme ni ñu ko wanee woon te dañ ko war a wane nag ci forme boo xamante ne am nañu ko muy nekk à leur disposition ce n'est pas un appel à la violence mais état bu taxawee bëgg a wan nit ñi ne que man dinaa leen foqati seeni ay liberté parce que liberté bu ñu koy wax li ci ëpp dañuy jàpp ne rek mu ñu tëj nit mu ñu tere ko wax wala ñu emprisonné ko donc waaye li ci jiitu mooy sa ngëm-ngëm sa pas-pas wala sa xalaat ñu ne la doo ko mën a exprimer te citoyen lii permettre mu mën a exprimer aussi liberté am ak démocratie bokk na ci bu tànn jotee mu ne man kii laa wóolu kii laa gëm dem sànnil ko carte donc bu fekkee état taxaw na nag di dajale ay éléments pour que population Sénégal bi nga xam ne tey am na ku ñu gis wóolu ko état nar leen ko xañ dafay jaadu population boobu taxaw dëggal boppam comme ni ñuy wax mbéyu boppam mbéyu kanam nit moo koy fajal boppam te sénégalais am nañ maturité boo xamante ne bii ci taarix ci histoire taxaw nañu fopp foo xamante ne rek bëgg nañ leen jaay doole wan leen ne leen que lii lañ leen bëgg a imposer ñu taxaw donc loolu nag nga xamante ne tey ñu ngi ciy woo population bu Sénégal bu jotee te dinañ am njort bu rafet ne état ak li ñu jotagum dund ci ñu ko doon wax sànq dinañu ne lii kat duñ fa dugalaat Sénégal ci muy ci buute boo xam ne wala ci kaw boo xamante ne bii ñëpp dinañ ci ñàkk waaye état moo ci njëkk a ñàkk. PASTEF Canada nag nga xamante ne tey mun nañ ne que bu ñuy wax PASTEF kenn mënu ci mun nañ ne PASTEF Canada moo si jiitu ndax li koy mandargal mooy bi ñu créé parti bi ba ñëpp di jeex jaaxal ñu naan lan mooy PASTEF ñu naan beneen parti encore bu bees a ngi PASTEF Canada moo ko gëmoon mooy bi ñu demee élection mu njëkk a gagné ci àdduna ci réew boo xamante ne gagné na élection boo xamante ne bii PASTEF moo fi jiitu donc loolu muy wane ne que population bii fi nekk sénégalais yi fi nekk dañu yàgg gëm ce projet là ci ba mu juddoo at mu jot wala élection bu jot ñu koy gën di firndeel ak ay résultats yoo xamante ne bii mënuñ ko am sax biir Sénégal donc tey suñu moomeel la ñun PASTEF Canada donc bu ñu toogee nag ba gis projet bi am ñoo xamante muy état du Sénégal di ci jéem ay pexe PASTEF Canada kenn du ko jiitu ci xeex boobu ak taxawaay boobu dëgg la sori nañu nag waaye dinañu ko loolu tey dund fii nga xam ne fi la ñu nekk moo waral communiqué bii ñu jotagum lire def ko français def ko anglais képp koo xamante ne tey autorité canadienne nga dinañu jëm a fexe nu ñu ko tegee ci say loxo ndax kat bu ñu ko fàtte li tax mooy Sénégal dafa am coopération bilatérale ak Canada ci wàllu éducation ci wàllu énergie ci wàllu domaine yu bari énergie donc ak mine pétrole yooyu yëpp Canada daf ci am coopération ak Sénégal di ci dimbali Sénégal bu baax a baax te ñun ñu dund ci dëkk boo xamante ne bii démocratie moo fi am donc ñun moo xam Trudeau la moo xam les parlementaires fédéraux wala provinciaux ñoom mënuñu leen seetaan ñun ñu fi dëkk ñuy gis ñu continuer di am relation ak dëkk boo xamante ne bii sàmmul démocratie comme ni ñu koy dundee fii wala ñi ngi jéem a fexe nu ñuy jëlee ay daan di ko teg ci ay opposants di ko teg ci ay nit yoo xamante ne bii liñ leen di toppee du lenn lu dul gis seen gis-gis ci réew mi bëgg ko fësal état taxaw ne loolu du fi am donc bu ñu fi jógee moo xam ay journaliste la moo xam ay institution yu fi nekk yoo xam ne Sénégal day jëflante ak ñoom yooyu yëpp dinañ leen ko jébbal bu ko defee ñoom ñu xam li nga xamante ne mooy gis-gisu sénégalais yi nekk fii rawatina patriotes yi nekk fii ci Canada seen gis-gis ci Sénégal waaye tamit di leen ci artu pour ñoom lépp loo xamante ne mën nañ ko ci def ñu xam ne que état bi ñu nar a jëflanteel wala bi ñuy jëflanteel actuellement nekkul état boo xam ne mi ngi sàmmante ak li nga xamante ne bi moo di les principes de la démocratie donc projet boobu nag tey ci bu ñuy tëj mooy
dinañu fexe nu ñu ko mën a sàmmee ndax dafa nekk projet boo xamante ne bii ci gis-gis ci ay nit yi nga xam ne ñoo koy jëmal ci li nga xamante ne bii moom lay proposé Sénégalais yi moom la ñu teel a gis ñun ba adopté ko ba gis ne que ñun kat lii la ñu wóolu donc du ñu nangu nag état ak lépp loo xam ne jàpp na ko ne am na ko ci doole te dooleem ci ñaar rek la ko teg benn mooy les forces de l'ordre ak la justice ñu koy seetaan état boobu tey di ko jëm a nërmel donc di woo nag képp koo xamante ne bi yaa ngi ci diaspora bi na ñëpp taxaw ba lii nga xamante ne bi moo di suñu liberté comme ni mu ko doon waxee léegi nga xam ne ni koy jëmal mooy bu ñu waree mën a voter wala bu ñu amee suñu gis-gis ñu bàyyi ci ñu taxaw ci ñu wane ci seen bopp ba état delluwaat ginnaaw ci li nga xamante ni mooy projet bi mu nga xam ne moom mu ngi koy sumb wala ñu ngi koy gis mooy nu muy jëm a fexe ba gàkkal wala teg dara ci ndodd ki nga xamante ne moo di le président Ousmane Sonko. donc di wax vive le Sénégal di wax vive PASTEF Canada vive le président Ousmane Sonko nga xam ne il est le seul et restera le seul candidat de PASTEF les Patriotes. Merci beaucoup.